كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل ديقي وفاقي قد أزال أماما بالمصطفى مرزقه لا يولد يا ربي bisu tey bi mbégte rek lañ ko dundee ak naqar mais nag mbégte bi moo ëpp naqar bi ndax ku gis bis bi ni mu demee nga xam ne borom bis bi wuyu na bis bi ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ci gërëm sëriñ bi bu baax te xam ne ab liggéeyam moo waral lii tey sant bu baax nag sant rek lépp nañ ko def kàddu cat xam ne lépp yàlla ak sëriñ Touba la rek moo fi am. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax waaw bésu tey bi ni ma ko dundee mooy naqar la ci ñàkk bi ñàkk ki fi jógee mais tamit mbégte la ak delloo sa bopp ci yàlla parce que li ñu gis fii tey wax dëgg yàlla képp ku ko gis sa xel dina dellu ci yàlla xam ne Sëñ Tuubaa lim ñu digoon defal nañ ko ñun ñoo def kon ñun ñi nga xam ñooy ndaw yi nañ gën a góorgóorlu gën a jàpp Sëñ Tuubaa gën koo fonk te xam ne amuñu lenn lu ko ëpp gën a jàpp yoonam bi lépp lu muy tere ñu fexe ko moytu li muy digle ñu fexe cay góorgóorlu bu baax a baax wax dëgg yàlla naqar la mais tamit buñ ko xoolaatee tamit ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax parce que lii moom dal na xel kon alhamdulilah rabbil alamin Abdou Sarr maa ngi bàyyi ko fi ñuy wax Samsam ah ci caaro yi di ñaanal suñu Sidi Muxtaar suñu borom yokk ay leeram taw ci barkeem wax dëgg yàlla ñun murid moom lii rek la am te dañ koy sant yàlla bu baax a baax nag di ñaanal seen Muntaxa Basiru suñu borom yàgg ko fi lool te mu am wér barke Seydina Muhammad doo dund bis tey bi xanaa naqar rek ak tiis ndax ko ñàkk lu rëy waaye nag dem na waaye demut ndax wàcc na fi ñëwootam ñu ngi ñaan ci loolu Sëñ Tuubaa li mu fi liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Baara Baye yàlla na ko yàlla fay yàlla yokk leeram tànk ci barkeem liggéey bi su mu ko yëgal Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké yàlla na ko yëgal ci jàmm doole Sëriñ Tuubaa xol yëpp tooy na ndax sëñ Sidi daa nekk xolu nit ñi waaye nag ñu ngi ñaan daal yàlla tànk ci barkeem njabootam bi mu bàyyi yàlla na yàlla teg loxo ci barke Sëñ Tuubaa di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di leen jaajëfal yéen waa Lamp Fall ndax yéen itam wax dëgg yàlla tàyyiwu leen ci yoon wi bis bi nag bisu naqar la mais bisu mbégte la ndax tey bisu sant la ndax sëriñ bi tey dajale na diine jëpp mu nekk benn te tey mu def ci tariixa yi loo xam ni moom rek moom moo ko def ci ñi fi jot a nekk sëriñ bi royukaay la sëriñ bi tey demam gii mu dem tey gàccaalul lislaam sag la ci lislaam te tey ki mu fi bàyyi di sëriñ Muntaxa Basiru am nañ yaakaar ci moom du mat sëkk te mbirum Sëñ Tuubaa noonu lay dox kon nag ñun dañuy ñaanal sëriñ bi bar sàq gënal ko fii mu jóge di ñaan suñu borom taafu ci barkeem di ñaan yàlla wanale ko Seex Xaadim maamam wanale ko Rasulullaay di ñaan yéen it ngeen yokku ca kaw ca kanam di ñaan Tuubaa suñu borom def ci xéewal dàq fi saytaane nag yàlla bu saytaane amu yoon ci dëkk bi taalibe yi bennoo nan nangu nanoo jël seenu ñaq di ko def ci liggéeyu Serigne Touba nangu nan kon nag ñoo ngi ñaanal dëkk bi jaamu di ñaanal télé bi jaamu. Alsaan Kañ laa doo dëkk maa ngi dëkk bu ñuy wax maa ngi wax dëkk bu ñuy wax Kayane Kañ ñu ngi côté Saloum côté Kaffrine waaw bés bi sant yàlla rek parce que lii sëñ boo ko liggéey man mi di wax yow nii sax mën naa ne ab tijaan laa mais dama gis sëñ Mbaye di Montor dem mu ñëw fi mu def mu xamante ni loo xamante ni sëñ Sidi Maxtaar moo ko liggéey
bis bi du murit du tijaan du xaadir du layan du ñeseen yëpp a ko bokk suñ Sidi Mokhtar foo ko liggéey su Sidi Mokhtar lim liggéey si diine ji liggéey na si diine ji loo xamante ni man su ma jógee ak su ma keneen ak keneen fu mu jógee ñëw di nga ñëw pour dundal bis bi boo ñëw naa màggal ñëwati màggal mais bis bi tey jii ku fi ñëw da nga xam ne sëñ Sidi Mokhtar liggéey na ñu ngi ñaanal nag sëñ bi fi toog sëñ Muntaxa ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan gudd ak wér gi yaram ak mboolem tariixa yi nekk ci réew parce que li mu fi liggéey boo ko jaar maa ngi koy ñaanal li fi sëñ Sidi Mokhtar ma bàyyi mu yeggale ko darje Sidina Muhammad si barke maamam si barke borom dëkk bi maa ngi bàyyi koo Kébémer loo dundee bisu tey bisu tey bi ñëpp am na si biir waaye ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ndax ki génn tey jii àdduna ñun ñëpp def na fi daal fi kenn def ñu yaakaar nag yal na yàlla taas ci barkeem yokk leeram taas ci barkeem bésu tey bi bisu tey bi xoli teet rek parce que sama borom suñ Sidi Mokhtar yow ku baax la yàgg fi waaye lépp def ko dëgg yàlla bari na lool dëgg yàlla xoli teet na dëgg yàlla trop sant yàlla bu baax sant yow noo dundee bés bi xanaa naqar rek ñoo ngi jóge ba taw la ñëw ci bis bi yal na yàlla yokk ay leeram taas ci barkeel xol yi fees na kenn mën ta wax waaye tëj nañ suñu kër yi ñun ñëpp ñëw ñetti fan yëpp nelaw ñu ñetti fan yëpp nelaw ñu bëgg waa kër Sëñ Tuubaa rek fuñ nekk ñu fekk leen ko yal nañ yàlla jàppale yal nañ yàlla suturaal bis ni ci tey jii ñu ñëw jafe-jafe yi ci mës a am naqari ñu mës a am yal nañ ko yàlla tegg bisu tey jii ak mboolem bi kontaan nañ trop kontaan nag bu ànd ak naqar la waaye nag yàlla moom lu metti rek lay teg jaam ak lu neex moo tax mun nañ ko te yàlla tax ñun ñëpp yal nañ yàlla faral suñu aar ci barke yonent tur bi naka la foo bàyyi ko maa ngi bàyyi ko kaw la dëkk Ndorong tudd Njóoga Silla waaw bis bi moom yéeme na lool yéeme na lool waaw moom santaan nañ Sëñ Tuubaa bu baax ndax jëmm ji moom daa nekkoon kenn koo xam ne nii daal Sëñ Tuubaa moo ko tànnoon jox ko murid Sëñ Tuubaa yi mu yéeme loolu nekkoon suñu kanam ànd bi mu ànd ak ñun tamit liggéey bi rafet na lool wax dëgg yàlla juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer yi liggéey na ci loo xam ne nii maanaam kéemaan la daal kenn mënu ko natt am naa ñu santaat Sëñ Tuubaa bu baax wax dëgg yàlla di ñaan Sëñ Muntaxa bi nga xam ne moom moo fi nekk suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool ànd ak wér barke xasee ba Tuubaa yi ñu sant bu baax baax suñu daal ñu ko ci daal lépp lu waaj a taxaw li taxaw liñ ko def rek incha allah ñu ko ci yam daal moo nañ ko fi yéen gannaaw fi tunam lépp nag tunam ci gis ñu baax ñu nekk ci ñu nekk ci xéwal ñu la ñu xool li nañuy jëw lu ko ñu xam nag ñu far ko def ko ñu way ñu taxaw def yéen bëgg daal dëkk bi set waaw bëgg daal moo ñu mu taw feex loolu lépp set daal وعلى وسيلة زاليا